sant yàlla bu baax a baaxaat xam nga adversaire la comme adversaire yëpp mais ba tey daa joxaguñ ko moroom. salaamaaleykum presse ñu ngi leen di nuyu di leen xaar di remercier Abdourahmane Ndiaye di remercier le grand Dieye production ak Fallou mi fi jógee di nuyu gars yëpp di leen béggee di leen xaar di wax na seen jotaay bi rafet na yàlla gën leen jubaale yàlla na seen taar yokku daal parce que bokk na ci liy defar làmb bu loolu weesoo damay wax ne damay gërëm champion yëpp parce que dama ne bu mbër amul woon làmb du am dañ na bu làmb àggee fi mu jëm presse moo ko fa yóbbu bu ñu déggee tey làmb promoteur moo tax parce que bu promoteur tëggul làmb du am kon li ñu wax moo fi am ku fi am ba keraam muy jeex mooy bërintu moo fi am daal ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di remercier li nga def nii parce que dama am habitude man dama seetlu sama bopp année bu ne benn yoon laay bëri 2025 bi janvier nga jël ma xalaat naa dinaa bëri ñaar yoon di la remercier bu baax aussi ci loolu ci initiative boobu nga jël ba jël boo ñaagu ba pare nga taxaw na ki nga bëgg ba léegi joxaguñ la ko daa mel ni nag costé costé na de waaw li ma waxoon rek ba tey dañ maa joxagul adversaire boo xam ne carrément non xeex bi muy woote man maa ko dàq forom baa ngi nii nag booy bu teer waa ngi nii àgg fëpp mais li nga xam nga li nga wax dëgg la li lay confirmer na egg nga fépp egg si nga yoon parce que li nga doon wër da nga ne wër nga ko ci làmb sonn gisoo am nga ko ci kàttanu yàlla ci suuf nga jëm ci suuf laa jëm ndax dañoo bokkul waaw xam nga ñun ñëpp ci suuf lañ jëm cin bokkul safin de cin bokkul safin waaye mbana du moromu ci 1 kilo surtout maa cin bu saf saf waaye yow cin bu ndaw la yow mbana bi mbana la booy bu maag yow da ngay xaar déggoo ma de ñaaga dañ na la fa nga jëm daa sori boobu dañ laa yenu lu diis bis boo dëggalee sa bopp dëgg dëgg représentant mu ngi noonu daa est-ce que xool nga ma yow est-ce que regardez moi yow it mais mannequin nga may sax quoi mannequin lay dugg xam nga dafa am loo xam ne dañ ko réere mbir ci làmb xaarim ñun ñi toog ci làmb xam nañ ne sama place ci làmb combat bi si bu ma ko jëlee daa am lu tax parce que bañ a bëri bañ a année blanche moo tax ma jël la daa ku bëri 19 combat yow yaay sama benn koo bañ mais dama na la ku daan Ndiaga Thiam ku daan Tigre Junior bii paase non soo ma rombee may dem nga yeb ma rek danga maa laalul si kàttanu yàlla fa nga jëluwaat waa baax saa yi ku la xool sax nga xam ne dajoo coono lenn da ngaa leer nañ xam nga la may kon xam nga lu tax dañu ma coono parce que souffrir non déedéet c'est-à-dire dañu sport du dara làmb la rek après sport xoolal dama laa bëgg xamal na la man bu ma leeree nii bu mu la jaaxal parce que damay liggéey man yaakaaruma ci làmb foo laa ko jàpp sport damay dem liggéey ba mu jot mu wàccee ma dem entraîner def li ma war a def saa ñun ñëpp a ngi suñuy kii laaj ko lu mu namm laaj ko lan la bëgg waaye yow kii seetaan naa ko kii di niil rek nga naa man ay moo daan def drapeau bi na ñëw ak représentant bi moo daan def kii laaj ko ban combat la mu ko bëri mu gaaw man sama carrière làmb combat bi ci gën a yàgg 4 minutes la durée na dëggal boppam rek ñu xool ci kàttanu yàlla ci la jëm waaye kii 4 minutes mooy sama combat bi gën a yàgg ci combat barki alxuraanul karim am na solo andil ma drapeau DJ Momo ak représentant bi na ñëw DJ Momo seen relation ak seen diggante ñoom ñaar dañu demee na war a ñun ñu ci kontaan bu baax bon fi ma waroon a njëkkee sax mooy dama waroon a dégg Jidda Thiaroye Kaw di nuyu le maire Mamadou Gueye le président de la SPD maa ngi koy nuyu bon di nuyu ñi nga xamante ne nii mooy les producteurs yi nga xamante ne ñoo ànd ak Dieye ci liggéey bi ku mel ni Abdoulaye ak ci moom laay teg nuyu suñu relation rafet ñun dañuy ñëw di seetaan làmb mais suñu ñëwee ci làmb gis que ni bu benn promoteur xew na yeneen promoteur yëpp dañ ci sonn dañ leen di ñaanal seen ànd yi ñuy ànd yàlla leen ko yàlla sàmmal bon ñuy waxaat nag mbëri loo leen góorgóorlu doyul ndax defe naa tey jii nii ci li ngeen nekk ci liggéey la nekkul lu bon kon donc nit bu nekkee ci liggéey dafa war a góorgóorlu ci liggéeyam ba ku ko ci fekk naw ko kon donc dañ leen ci gën a ñaaxaat loo leen mën a indi ci fair play ci sport ngeen def ko te xam ne seen gagne-pain la kon donc dañ leen di ñaaxaat rek ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi ngeen di liggéey bon di wax nag lamb ji incha allah
bi ñu ngi koy wàcc ñun ñi nga xamante ne nii ñun lañ dara jaale drapeau bi muy DJ Momo moom nag moom moo bëggoon a ñëw mais comme ni ñu koy wax dafa am benn événement bu mu nekk di ko préparé ci benn structure moment event di ko préparé looloo tax moom teewu fi 15 février ñu ciy woo nag Abdou Lahad ñu ngi la ciy woo promoteur yëpp ndax ay jigéen la yoo xamante ne ni dañuy wër ñoom it di jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi ñi nekk ci hôpital yi macha allah donc le 15 février la ca COP 21 ak Kéba Seck ñu ciy woo ñëpp nag ku ci mën a ñëw jàppale rek ci solidarité ndax jigéen yooyu noonu macha allah ayca Abdou Lahad benn kaddu d'abord li ñuy wax rek di nuyu d'abord ñëpp di wax ne ñu ngi kontaan ci DJ Momo c'est un frère jeune la ñu ngi liggéey ci réew mi boo gisee Dieye Production à chaque fois dañuy jël ay trophée di honorer ay nit dañuy seet ay nit yoo xam ne ci la ñu nekk non seulement jeune lañu mais ñu ngi war a ne am nañ cër ci réew mi wala wax ne cër bi moo tax ñu jox ko ay bosama ngi nii suba keneen la ñuy jox ñu leen di encouragé di la félicité ci taxawaay bi bu mu moo ñëw nga ñëw rafet na ñu ci liggéey bi mais le 9 dana ñëw di wax ne tey ñetti trophée moo fi daje am na ci bés waaye li may leeral rek mooy mbër yi li ko dalee ci suuf ba ci kaw 7 grands combats moo fi nekk drapeau yi mënoon nañ ko def mais bëgguñu ko def mu saturé ba ëpp mais mbër yi ku ci nekk place kenn ku ci nekk sa combat nga ñëw bëri si boo seet ci suuf da nga naan ñëw jiitu ci làmb am lu ñu def waaye góor su ne kàddoom la am dañuy taxawal combat ki nga xamante ne mooy Mbengue Mboor ak Karbala dañoo waxante woon ak ñoom ci bés bi ni ñoom ñooy bëri grand combat bi moo tax ñeneen ñi ñu négocier ñëpp ku ci nekk dañ la wax ni la position bi lañ am pour nga bëri ci mbër yi nangul ñu ko pour ñuy setaan ak ñi ànd ak mbër yi ñu comprendre ni dañu bëggul benn injustice loolu moo tax ñu doxale bés bi nii waaye drapeau bi aussi ku ne xam na ni drapeau la booy ñàgg wax na ko def na lu la ci làmb bu bëri ak daabu Texas yi jël journée bi jox leen en tout cas di jéem a boobu liggéeyam rafet na li ko dale ci kër ga Bougane Zik FM ci kaw ba ci suuf ak Sen TV ñu ngi kontaan ci ñoom di kontaan ci ni nga ko waxee léegi promoteur yi ne ci ginnaaw yëpp dañ ci dellu si ñu ko def ñëpp ñoom ñëpp a ngi fi taxawaay bi rafet na ba ci fàllu mi dem léegi góor a gis nga makat ñëw na jéy noonu la mel ci ñëpp gis nga suñu jigéen yi presse bi kontaanaat ci presse bi yëpp ñoom ñëpp vraiment su ma leen gisee ñu nekk bloc liggéey bi dafay rafet suñu benn la loolu rek la Modou en tant que lampa gi noonu vraiment rafet maa ngi dellu si ayca jërëjëf le grand kontaan naa yóbbu leen dara jox ko drapeau bi daa taxaw leen da ngeen di woote Mame Cheikh Lamp moo jëm dimanche le 19 janvier da ci woo presse bi yëpp caat bu waalo ak Tafa Leer Ousou GBM ak xale bi nga xamante bi nii mooy Bouba bu xees ayca wootal ñàkk wootal weesu damay ñaanal sama ñaari boy yi di wax ne yàlla na leen yàlla may ndam bu bés ba ayca mu gaaw di wax li ci des que le meilleur gagne waaye daawu Texas moom bu jour ba du dem du gis Texas waaw non daal du ma ko bàyyi mu gaaw moo dem kii dafa am problème maa ngi ñaan la waaw mais maa ngi woo waa Niague particulièrement di woo waa commune Tivaouane Niague di woo waa Sangalkam waa commune waa Kër Ndiaye Lo Kër Daouda Sarr commune mi ngi woo ku mel ni Pape Sow Kër Ndiaye Lo di woo waa Bambilor waa commune waa Déen waa Gorom 1 Gorom 2 xam nga di woo waa Ñàkkurab waa Sëbi Tawfeex Sukaabeek Ñaag Pël Ñaag Ñeseen ñu ngi woo waa bënn ba yëpp kër Mayra Mbeng ba kër Maam Naar ñu ngi woo ñëpp di leen sant di leen gërëm di woo société bu mel ni DMS ñu ngi koy woo di nuyu le DG ku mel ni Lamine Diagne di woo Bokum Diouf borom hôtel si Salim di woo Étoile du Lac Vieba di woo Mor promoteur immobilier di woo grand yëpp ñaag bàyyiwuñ kenn buñ limee dañuy juum buñ fàtte tamit ñaagi service ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ni combat bi combat wu ñaagi service la di nuyu gars yëpp di ziar ñëpp di gërëm ñëpp aussi di nuyu Fallou bi ma àndal ak sama boy yëpp sama boy am combat le 26 ay le 27 ba mooy waaw yàlla na yàlla may ndam waaw di nuyu le petit Alpha Thiombane di ko wax na ñu ngi pare bu baax di wax na daa liggéeyal de bu ma gis ma leer nii de nga yaakaar ñàkk ma demal toog daa woote demal toog booy wooteel daa bàyyi mu taxaw di ñaanal waa kër Alpha Thiombane ñu ngi jëm ci gàmmu bi le 8 waaw di woo waa Morola yëpp booy jàpp booy jaasa gépp ñoo lañ ci woo di ci woo tamit rawatina waa Casamance suma dëkk waa Badiana xam nga waa Conkasi xam nga waa Kàcca Daabule ñëpp ñu ngi ci sant di leen ci gërëm di woo daal waa ginnaaw raay yëpp waa Pikine ñoo lañ ci woo bu baax rawatina nag
nekk assainissement bi tamit ñoo ngi koy sant ku ci mel ni Fada borom États-Unis ñoo ngi ko ciy woo bu baax grand Alex Mbaye ñoo ngi ko ciy woo grand Daouda Diop Moussa la maire ñoo ngi ko ciy woo Wal Jooja Ndiaye di ci woo El Hadj Guèye grand Maodo Guèye ñoom ma dikkee di ci woo waa Postal yëpp rawatina Cheikh Bara Lo borom Ford yi di ci woo waat borom Seret yi borom Jagataay yi jërëjëf ñëpp gis nañ ñu sonné si man macha allah di sant ñoom sama gars yi ma àndal ku ci mel ni Ibou Socé ñoom Basé Ga ñoom Koga xam nga ñoom Serigne Mbaye nuyu tamit waa Grand Yoff jaajëf Grand Midi bi yëpp ñoom xam naa dinañ si jàpp incha allah di woo ginnaaw rek asalaamaaleykum di leen nuyu di leen ziar bu wér di leen félicité aussi di félicité Joy Abdoulahad di félicité ñëpp ñu fi nekk di félicité aussi le sponsor je pense muy Catalina ñëw ak King Café boisson King di jàppale làmb baa ñu ko ci nuyu di ko ci félicité aussi ci nu muy participer ci suñu développement réew di nuyu manager yi fi nekk yëpp suñu tons yi di nuyu champion yi fi toog ku ci nekk dina ñaanal jàmm ba ñu yegg le 9 et que le meilleur gagne di nuyu sama grand sama xarit liiru ma bàyyi ngay def donc encore une fois Mabine di la nuyu di nuyu ñëpp di jox ñëpp rendez-vous le 9 Fadel nee na delloo na ma drapeau bi